Ndoye jëlal Ndoye jëlal. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Je filme. Maam Say jëlee sama doom bi jëlee filmé sama doom bi. Oui, Diorine. Saar naa leen di takkuwaay déwénati. fekkee déwén baal na baal na yàq yal nañu yàlla boole baax fekkee tey déwén yu bëri boo dee yal nañu yàlla yóbbu àjjana bu gisee xam nga du ji ay suñu. mais boo ko defee foo koy teg. fii nii mun nañ gësaat fii pour def xel pour macédoine bi ngeen teg fii pomme de terre bi. ngeen teg macédoine bi waaw teg leen seen macédoine. C'est bon. Aujourd'hui, tu vas pas cuisiner, Hana? Peut-être si, mais je vais filmer. Ah, donc d'ici 6 heures. Moi, je vais cuisiner après. On va cuisiner. Ok, Inch'Allah. Quoi? Voilà. On va cuisiner ça. Hein? Inch'Allah. Maintenant, entre-temps, tu vas... regarde, Jojo, elle est en train de laver la marmite. Pour faire cuire le pomme de terre. Vous allez faire ça ensemble. Hein? D'accord. Jojo, léegi sooy saaf pomme de terre bi Maam Say ngay woo dégg nga yéen ñaar ko. Maam Say répond. Mati dàqul daal xaar mu filmé la nga xam. Mati il faut que tu le mets là film la. Ami kan ni gësal Maam Say moom on se connaît très bien. Film la film la. Il va apparaître. Les vieux gars sont là. Voilà. Moi je croyais quand tu vas revenir, tu vas venir vous m'aider ici. Où tu étais parti? Ouais, je filmais. Ah, tu faisais le tour? Donc termine vite de filmer et venir ici. Tu vas venir m'aider à cuisiner. Xoolal tëjee bool bi noonu la da koy toll si kaw. man ni Dakar day Dakar du yomb de ceebu yàpp yi nañ ko Dakar maa ko wax loolu lépp saf je dis comment kii pas Julien kii Tamarin là, Dakar tamarin là, tamarin aujourd'hui je dis qu'on met du tamarin dans le riz aux viandes aujourd'hui on met du tamarin dans le riz aux viandes ndigal venant de Cheikh Alsar Ngom sama maam Cheikh Rijal Ngom sel donne-moi sel léegi tu peux faire le tour tu prends mon talibé là-bas eh Mbacké signe talibé moi allez vas-y Ça va? Après, tu vas venir préparer. Inch'Allah, ouais. Inch'Allah. Maam Say Fall wala Maam Say Ndiaye. Mbacké. Là où il y a ce Moustapha Mbacké. Il y a quelqu'un qui demande. Qui là? La femme blanche. On a rencontré là. Donc, elle est là. Kubéer bi la ñu war a ci def. Kan dem na?
tagal bi maa ngi tagal maa ngi lay delloo siyaar. yéen ci biir taal bi kaay yéen ci biir taal bi lan la. sama 25 décembre joxoo ma sama CD na ma ko jox dégg nga lu mu la wax. am solo tu me donnes mes vidéos. am du le 25 décembre ah. C'est des caméras ou bien c'est des photos? caméra. ki mooy Lamine Lamine mu bentali jëriñu bentali moo nekk moom mooy borom cant yi yaatu yi kii mooy Mouhamadou Lamine xool ko fii jël ko en direct jëlal Lamine en direct waaw moom mooy borom nag yi kii nag moom mooy soxna Seynabou yéen wax maam Seynabou. maam Seynabou Ndiaye ah. Mbacke waaw. maam Seynabou Ndiaye. c'est Ndiaye au lieu de Mbacke maam Seynabou c'est Ndiaye il faut faire la distinction entre Seynabou Ndiaye Mbacke. man daal xamu ne Mbacke. xam nga gêné nu mu mel. Sëñ Moustapha Mbacke. Sëñ Moustapha Mbacke imam lui c'est jàmm ji la paix le libérateur des esprits malsains le tout-puissant le miséricorde le clément l'authenticité la perfection l'originalité ok Borom baax. borom baax borom leer borom yërmande ok barigo bu feesee da daan teg looloo waral Cheikh Modou Moustapha Mbacke imam di yëngal jamono te kenn déggagu ko ci lenn mooy yaakaaru jaam waaw bu ko yaakaar doo sooy waaw. Nous rendons grâce à ce jour béni du Magal. Nous remercions le Tout-Puissant, le Miséricorde, notre marabout, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke imam jàmm ji la paix pour l'ensemble des biens qu'il a fait pour nous, qu'il a fait pour la société. Il est en train de représenter dignement le mouridisme partout dans le monde à travers ses œuvres. Okay. On peut tout dire du marabout, mais lui, il est exceptionnel. Okay. Il est le seul qui est capable de relever le défi face aux maux qui gangrènent la société et qui est en train de nuire pas mal de jeunes. C'est grâce à lui qu'on a des jeunes perfectionnés, ambitieux. Nous rendons grâce une fois de plus à notre marabout, Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke. Jàmm ji la paix. Gracias. Yes, xam nga ni muy demee sax dooral bokk. Mais boy, amee lii moom man si bilen bi der bi laa soxla. Der baa ngi foofu. Dawal gaaw foofu. bu demee jigéen boo waxal mu ne waaw loolu la nga bëgg. waaye Aliou Ngate ñëwul de. gisuma ko. Shahru Ramadan, Shahru Ramadan. Wow. Shahru Ramadani, weeru yërmande. Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, Shahru Ramadani, weeru yërmande. Shahru Ramadani, Shahru Ramadan, Shahru Ramadani, weeru yërmande. Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, weeru Yàlla la. Shahru Ramadani, Shahru Ramadan, Shahru Ramadani, weeru yërmande. Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, weeru Yàlla la. Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, Shahru Ramadan, weeru Yàlla la.
yàlla suru Ramadan suru Ramadan suru Ramadan weeru yàlla nde suru Ramadan weeru Ramadan suru yàlla Ramadan weeru